bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu tàmbali ak kàddu yu yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg. yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu yu yàlla gën a bëgg ñeent lañu. mën ngeen tàmbalee ak bi leen neex, maanaam mën ngeen tàmbalee ak benn ci ñeent yi: subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. xam ngeen lu ñuy tekki ba pare? subhaanallah moo ngi tekki yàlla mooy ku sell gi. subhaanallah yàlla mooy ku sell gi wala yàlla ñàkkul dara. walhamdulillah yàlla moom gépp cant. wa laa ilaha illallah laa ilaha amul beneen yàlla illa judul illallah judul yàlla. allahu akbar yàlla moo gën a màgg. ay wax yu bari lañuy wax bis bu ne, yu ci bari amuñu benn njëriñ. hadis bii jox nañu ñeent kàddu yu ñuy yëkkati ñun ak ñi ñu wër ci sunu diine, sunuy doxalin, ba pare dinañ ci am ay teranga yu dul jeex. kàddu yii dañuy yokk sunu diine ba pare yaatal sunu mbëggeel ak màggal yàlla sunu biir xol. nañu ko leeral tuuti. subhaanallah yàlla mooy ku sell gi. soxlawul kenn ngir bokkaale. ay ndigalam dañoo mat sëkk. jafe-jafe yum ñuy jox dañoo mat sëkk tamit. dañ koy ñaan rekk mu dimbali ñu jàll leen. alhamdulillah wax zikr bi ànd ak yéene yuy wutee, ndax xamd dafay tekki ñaari mbir: bàkk ak gërëm. kon ñoo ngi bàkk yàlla ndax liñ koy ràññee lu mel ni li ñu wër ci lum bind, te ñoo ngi koy gërëm ndax xéewal yim ñu jox. kon ñoo ngi bàkk ak gërëm yàlla ngir loolu yépp. laa ilaha illallah amul beneen yàlla, amul beneen ilaa judul yàlla. dañoo war a gëstu bu baax baatu ilaa li muy tekki bari na, lu mel ni ku ñuy jaamu, kuy wuyu sunuy bëgg-bëgg, ak ku ñuy déggal. jëm leen a jàpp wax yi seeni xol soo leen koy wax. allahu akbar yàlla moo gën a màgg, ki gën a màgg ci anam yépp. mën nañ xalaat benn bu nekk ci juróom-ñeent turu yàlla yi ba pare gis màggaayam. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran, ak ngir jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël ñaari kàddu. yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaari kàddu yu woyof ci làmmiñ bi, diis suñ leen di natt, ba pare yërëmakoon gi bëgg leen lool: subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahil azim. subhaanallah yàlla mooy ku sell gi, wala ngir gën a leeral, yàlla dafa set wecc, ñàkkul dara. loolu mooy subhaanallah. wa bihamdihi am na ñeent baat. waa moo ngi tekki ak, bii moo ngi tekki tamit ak, hamd moo ngi tekki ñaari mbir: cant ak ngërëm. wa bihamdihi ak cantam. ci yàlla lay wax, wa bihamdihi ak cantam. loolu mooy yàlla ñàkkul dara ba pare ñu koy cant. alhamd dafay tekki tamit gërëm. subhaanallah yàlla mooy ku sell gi, al azim boroom kàttan gi. ñaari kàddu yu njëkk yi subhaanallah wa bihamdihi tekkil nañ leen ba pare. fii ci ñaareelu kàddu bi subhaanallahil azim lañu am kàddu bu am solo la ci cant yàlla. yàlla mooy azim, maanaam dafay wane dooleem ak kàttanam ci jëfam ak ci ay turam. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran, ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël benn xéewal ci xéewalu àjjana yi. abu musa ashari radiyallahu anhu nee na yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na ma, mbaaduma lu yóbbu ci benn xéewal ci xéewalu àjjana yi. ma ni ko waaw yonent yàlla. ci loolu
mu ni del wax laa hawla wala quwwata illa billah. ab nit mën na am kër, oto, yére ak yeneen, waaye xéewal bii moo gën a màgg yooyu yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woowee kàddu yi laa hawla wala quwwata illa billah ab xéewalu àjjana, maanaam kàddu yu am solo lañu ci kanamu yàlla. lan la laa hawla wala quwwata illa billah di tekki? hawla moo ngi tekki doole, laa hawla moo ngi tekki amul benn doole, laa hawla amul benn doole. wala quwwa mooy kàttan, wala quwwa wa mooy ak, laa amul, quwwa kàttan, wala quwwa ak amul benn kàttan. illa billah, illa moo ngi tekki judul, billahi ak yàlla, judul ak yàlla. la hawla wala quwwata illa billah maanaam sori lu bon, bàyyi lu bon, am yéene tuub mënul nekk lu dul ak ndimbalu yàlla. ci beneen boor, tawfiq, def ay jëf yu baax ba pare jàpp ci loolu, lu mel ni def say julli bis bu ne ci seen waxtu, mënul nekk lu dul ak ndimbalu yàlla. maanaam amul benn doole ngir sori lu bon, ak amul benn kàttan ngir def ay jëf yu baax lu dul ak ndimbalu yàlla. lépp mën a nekk waaye ak ndimbalu yàlla kese. wër ci feebar, aar sa bopp ci ndóol ak ci jafe-jafe, ak am ndam ci liggéey mënul nekk lu dul ak ndimbalu yàlla. nan lañ ko war a waxee? ànd ak yar suñ koy wax, mel ni kuy ñaan dimbal ak aaru yàlla. la hawla wala quwwata illa billah. kon boo leen gisee nit kuy def lu bon, bu leen foog ni mënoo leen def ni moom. dama war a wax la hawla wala quwwata illa billah, maanaam yàlla boo ma teggee bàkkaar yi sa yërmande moo tax, te su ma defee lu baax doole bi nga ma jox moo tax. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël zikr bu gën. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na lu gën ci li ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. suñu koy wax suñuy xel dañoo war a dem ci nit yu gën a màgg ci taarix àdduna bi, maanaam yonent yi. lu tax? ndax loolu la sunu yonent wax. lu gën ci lu ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy zikr bii. ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax kàddu yii téeméeri yoon bis bu ne, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, dina am ndawtal bu tollak bàyyi fukki jaam. dinañ ko bintal téeméeri jëf yu baax, dinañ ko dindil téeméer ci ay bàkkaaram, ba pare bis boobu ba ci guddi gi dinañ ko aar ci seytaane. te kenn du ko ëppale ci ay jëf yu baax ku dul ku wax kàddu yi lu ëpp téeméeri yoon. macha allah, zikr bu doy waar. laa ilaha illallah, amul benn yàlla ku dul yàlla. loolu yomb na, xam ngeen ko ba pare. wahdahu, moom kenn la. laa mooy amul, sharik mooy bokkaale, laa sharik amul bokkaale, lahu ngir moom, maanaam yàlla. laa sharika lahu, yàlla amul bokkaale. lahul mulku, ngir moom nguur ga. al mulku moo ngi tekki nguur ga. walahul hamdu, ak ngir moom alhamd, cant ak ngërëm. lahul mulku walahul hamdu, moom nguur ga ak moom cant ak ngërëm. wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ak moom ala kulli shay. kulli mooy lu ne, shay mooy mbir, kon kullu mooy lu ne, shay mooy mbir, kulli shay mbir bu ne, ala kulli shay ci kaw mbir bu ne. qadir mooy ki man, moom mooy ki man ci kaw mbir bu ne. segg nañ ko, jàng nañ ko. kon mën ngeen jàng zikr bi ak seeni ñaari baaraam.
loolu ngir yombal jàng bi la, jarul ngeen koy def. ba pare du sunna, ngir yombal leen rek. ab ndigal la, mën ngeen ko bind, mën ngeen ko jàng ci anam yu bari. kon ci baaraam bu njëkk bi am ngeen ñett: laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. ci ñaareel bi lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu tàmbali ak ñaan bi ñuy def balaa ñoo nelaw. boo leen di dem tëdd leen seen ndeyjoor, ngeen teg seen loxo ndeyjoor ci seen lex ndeyjoor. ngeen soog a wax ñaan bii: allahumma bismika amuutu wa ahyaa. lii lan lay tekki? yow yàlla, ci sa tur maa ngi dee ak maa ngi dundu. allahumma mooy yow yàlla, xam ngeen ko ba pare. allahumma yow yàlla. bismika am na ñett dog. bii mooy ci, ism mooy tur, ka sa. bismika ci sa tur. allahumma bismika yow yàlla ak sa tur. amuutu mooy maa ngi dee, ci baatu mawt la jóge. mawt mooy dee. amuutu maa ngi dee. wa ahyaa ak maa ngi dundu. wa mooy ak, ahyaa mooy maa ngi dundu. kon ñaari baat la, maanaam ñaari baat yu bokkul la. seen xel warul leen boole. wa ahyaa ak maa ngi dundu. lan mooy jàngat bi fii? nelaw dafa mel ni dee. sunuy nelaw xamuñu ndax ñoo ngi dund wala déet, wala am na lu tudd àdduna. lépp lu ñuy def dafa war a tàmbalee ak turu yàlla. sunu nelawee ci turu yàlla, sunu nelaw dafay barke. dinañ mën a daan sonn bi ak tayal bi ndax nelaw bi. dañuy daldi yeewu ak cawarte, te sunu xel dafay noppaliku ak nelaw bu mat sëkk. te lu gën a am solo, yàlla daf ñuy aar sunuy nelaw. ñaan bii daf ñuy fàttaliku sunu jëmukaay ci àdduna bi. mën nañ wax kon: yow yàlla, sama dund ba sama dee ci sa mbëggeel laa koy jëfee, ci jaamu la ak ci déggal la yow kese, ndax ak sa tur lay dundee. allahumma bismika amutu wa ahyaa. te su ma yeewoo suba si dinaa liggéey ci biir yi nga bëgg. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. boo leen yeewoo suba si, nelaw ab xéewal ak barkel yàlla la. teel a yeewu, ubbi say bët, moom it xéewalu yàlla la. sunu yeewoo ba pare, wax leen ñaan bii. nañ ko tekkil benn ak benn. alhamdulillahi allazi ahyaana. alhamdu cant ak ngërëm. lillahi yàlla leen moom. allazi kii. ahyaana am na ñaari baat. ahyaa mooy joxe dund, dafa joxe dund maanaam dundal. naa mooy ñun. ahyaana dafa joxe dund ñun maanaam daf ñu jox dund. baada ma amaatana, gannaaw bi mu ñu reyee. wa ilayhi nushur, te ci moom la mujjukaay bi. baada mooy gannaaw. baada mooy gannaaw. maa baada ak maa ñoo ànd, tekki bi mooy gannaaw. amaatana ñaari baat la. maata mooy moom deena. amaata moom mooy joxe dee wala mooy reye. naa ñun. amaatana moo ñuy rey wala moo ñuy jox dee, ndax nelaw dafa mel ni dee. wa ilayhi wa mooy ak. ilayhi ci moom. an nushur mooy mujjukaay. yenn nit ñi dañuy dee seen biir nelaw. kon bis bu ne ab ndawtal yàlla la. soo leen yeewoo, boo leen nelawee bu baax guddi gi, dañoo war a gërëm yàlla ba pare ci lim ñu jox ak bis bu bees bi, ndax ñu mën a dund ci ni mu ko bëggee.
yàlla dafa defar ab machine bi nga xam ne suñuy nelaw sax sunu xel dafay liggéey ñu daldi tëdd ci boor bu ne. moo tax sunu yeewoo dañuy am wër te sawar benn ci sunu yaram du metti. sutura dund bu wër tedd dal neex mooy sunu suba tàmbali ak fàttaliku yàlla, kon ñu wax alhamdulillah. jàmm ak kaaraange ci fàttaliku yàlla rekk la nekk. sunu xol dafay fees ak kontante ak ngërëmu yàlla saa sunu yeewoo. sunu tàmbalee sunu bis ak xel bii, bis bi yépp dina fees ak xéewal incha allah. wa ilayhi nushur, te sunu jógee ci lal bi dañuy topp liggéeyu bis bu ne. waaye bis dina ñëw ku ci nekk ci ñun dina yeewu ngir dellu ci yàlla. wa ilayhi nushur mën nañ wax tamit baat bii wa ilayhi nushur ak shawq ak mbëggeel ak ñaan ngir daje ak yàlla subhaanahu wa taala. ndax ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg daje ak yàlla, yàlla dina bëgg daje ak moom. kon ñu wax yàlla jox ma tawfiq ngir may def ay jëf yu baax ndax bis boobu ma yeewu ngir am xéewal gi gën a màgg ndax sa yërmande. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum. bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bu ñuy dugg wanag ba dañoo war a wax bismillahi ci turu yàlla ak allahumma inni a'udhu bika min alxubus wal xabaa'is. moo ngi tekki yàlla maa ngi wut kaarange ak yow ci jinne yu góor yu boni ak ci jinne yu jigéen yu boni. nañu tekkil baat bu ne allahumma yow yàlla, inni ci lu leer man, innahu ci lu leer moom, inni innaka innahum innahu. a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ak yow min mooy ci alxubus. lan mooy alxubus? jinne yu góor yu bon. xabiis benn la. xabiis mooy jinne bu góor. ci jinne yu bon yi lañuy wax xabiis benn jinne. bu dee yu bari la ñu wax xubus. fii nii ci jinne yu góor yu bon yi lañuy wax ndax yenn jinne yi baax nañu. jinne yi am nañ ñu gëm ak ñu gëmul tamit. wal xabaa'is ak jinne yu bon yu jigéen yi. xabiisa mooy jigéen. xabiisa bu dee yu bari la xabiisa dafay doon xabaa'is. kon xubus wal xabaa'is moo ngi tekki jinne yu bon yu góor ak jinne yu bon yu jigéen. alxuraan nee na nit ñi mënuñoo gis jinne yi waaye jinne yi mën nañ leen gis. jinne yu bon yi góor ak jigéen dañuy faral di des ci barab yu tilim yi. jinne yooyu dañuy jéem a gaañ ñooñu di ñëw ci barab yooyu. soo leen waxee bismillahi balaa ngeen di dugg ci wana gi, kon ab muurukaay day daldi nekk sunu diggante ak jinne yi. dafay tax dootuñ ñu gis. ci hadis lañu ko jàngee. ñaari xeetu tilim moo nekk ci wanag. bu njëkk bi mooy tuur fa ndox wala leneen. ñaareel bi mooy lu ñu mënul gis, mooy jinne yu boni. ñaan bii daf ñuy dimbale ñu wut kaarange ak yàlla ci ñaari xeetu tilim yooyu. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayra, wassalaamu aleykum.